delu feel ji fe mat shari'atul kalam shari'atul talaq dafa am ak kinayatul talaq riñaan gi nag ne bi daf yàlla daf ko wax karama maanaam daf ko shari'a subhaana la fi asra bi abdi jàngu leen loolu laylan la am layla ñaari maska la amul lif ak laam xam nga lu jur loolu faqat lif geeg laam dóor ci tanwin day wane ne guddi gi jeexul as lëf la ci guddi gi waaw buy ndiwoon lif ak laam rek guddi gi tuula kon nag dañ fi jógee ci géeye dellu ci fajar te bàyyi laaj ñaari am na lu mu wax neuf yi ci def baaru bu ne way nañ ci rasulullah waafir mutaxaarib basit kaamil moom sara yépp baaru bu ci nekk way nañ ko ci kii laamiye bii mooy miimiye bi rek xam nga lu ma dox ci way bi daf ne wa jaafa sab atibaqi wa jaafa sab atibaqi mawlaa shaa'ira wa kaana lahu qabla al-utaasi xafuulu wa jaafa traversé na sab atibaqi juróom-ñaari diile yi asamaan lañ tudde diile mooy yor tegle xam nga ñaari sir rek soo ko teglee sàngoo ko am bu génn yàlla tegle juróom-ñaari asamaan benn feeñul fet wa kaana te nekk na loo ñeel Moustapha xafoolu ñibbisi xabdal utaasi ci kër fenku fajar nabi ne kat may dem maa ngi fàttali ko ne romb naa genn garab gësam ko boobu maa ngi ci ko alburax gësam ko dem mais bi ma retourné garab gi dalagul après conversation bi ak yàlla may nañ ko 15 minutes de plus ci audience am ne ko visitel àjjana mu visité àjjana tout gis na kër Mansour Mbaye gis kër Ibou Sakho gis seeni kër ndeysaan te ne bu rafet la yéegee ak yàlla la gisee moom na bi ko rafet la woon nag jërëjëf soxna si barkalla parce que li tax mu jaari bét li tax mu jaari ji Baytul Maqdis ñetti xiira lañ ci wax téere yaa ngi laaj ndax yàlla mënu woon a fa benn bi ci Makka yóbbu ko pourquoi mu doxoon moom kilométrage yi toll noonu doo ko fab am loolu jarul laaj min masjidil araami ilal masjidil aqsa door koo yéegal ñu ne ndax dafa tële woon yéegale ko Makka presque réponse bi joxoon naa leen ko am déet moo di dafa doon bëgg a woon gaa yi li ñu xam ci distance na bi def ko benn bëccëg ñu contrôlé ko ne wax na dëgg pour ñu mën cee gëmee la ca def benn deuxième bi fa nañ ko déshabillé basarié baa ngi yem ci Baytul Maqdis am na jamono yoo xam ne ci guddi googu ñetti melo la mel am na jamono muy wax ak niiw yi kuy wax ak niiw xam nga dundatoo bu dul gént xamaa nga leen jiite leen mu nekk ci aali barsaqiya romb ñooñu dugg ci biir malaaka yi ñu soppiyati basariye bal barsaqiya def ko malakiya mu dugg ci groupe bi malaaka yi di wax ak malaaka yi nekk malaaka dem ba malaaka mel na mënatu la dem ñu def ko nag malaayika Jibril la seen pasara mais Jibril def ko ne fi boo ko passé benn jéego leeral la aras lakkama te ñaar yëpp am naa doxal yi yow kenn su ma jiitoo lakk soo jiitoo bu ma toppi sa kaw lakk te Jibril la sangi malaaka yi isa samsu kubirat wa isa nujumun kadarat wa isa aljibalu saharat wa isa al-hisaru hutilat wa isa al-unsu usirat wa isa al-bi'aru sujirat wa isa al-nufusu su'ijat wa isa al-ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa isa as-su'ufu nusirat wa isa as-samaa'u qusitat wa isa al-jahimu su'irat wa isa al-jannatu uslifat alima nafsun ma ahdarat fala uqsimu bi khunus al-jawar kunus wal-layli idha hasasa wa subhi idha tanafasa na joxal bi dakk Jibril ne innahu la qawlu rasulin karim fi quwwatin inda siratin muta'in sama amin patron bu mag booboo dem ba ñemeñ ci la teggi tànk
fii boo ko passé rek leer at rek ma wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum wa innaa lanahnu al-musaffiruun su ma nekkee ci kanam lakk su ma làkkoo ci ginnaaw leer araf lakk ma jàllal yaa fi sës xam nga ne garde yi def malaaka yi iliye yi gën a fort xam nga gendarme yi sës ci Abdou Diouf ñoo gën a fort ñi ci def ñi sës ci Habib Thiam ñooy patron ñi sës ci teewul ku ci ne am nga garaat maanaam garaat bële boo tolloo kii garaat te mu ne fële nga ne fii xam ngeen tuuti différence ba ci gendarme ok waaw lan yem foofu gaa yooyu nag ci pays hadratu ilahiya ñoo génn naan Jibril reculer arrière naa Jibril dellu ginnaaw fii du sa place tey dellu ginnaaw Jibril dellu ginnaaw xam nga bi ñu noppi ci Jibril dellu ginnaaw lu ñu ci teg ne bi jegeñ si naa yaa Jibril Muhammad ëddalul ne bi di xuus ci leer yi bañ na yeddeel foofa bëgg a sëgg summi bot yi mu soloon ndax booba tappi wurus yi ci lay dox te tappi yaa ngi nooyee ni ndox di dem ba ci waq bi mu bañ la ñu waxoon Moussa ñu wax ko Moussa ba yàlla déyeeg moom daf ko ne sumil say dàll faxlaana alayka innaka bil wadi muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami lima yuuxi innani ana allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata li zikra inna saata atiyatun akadu fa'altu zikri nafsi ma tasa wa yashhadunaka ana man la yuminu biha fatabaya fatarra door ko xamal tilka bi yaminika ya Musa boo gisee sëriñ si ñu del sumil dàll lu ñu def nii mbaxana nun nii tubaab yi def catholique yi nii ñun daal yi la ñuy summi yàlla dana Moussa sax nax lekk summil say daal yéen yàlla mu mën ne nuus bot bi ñu ne ko continuer ak sa bot yi ci kaw terrain bi ci kaw tappi wurus yi ba El Hadj Malick ne Moussa lañ doon weranteeg ne bi kon profet nga ne bi du ma la am Moussa ci suuf la déyeeg yàlla ñu ne ko summil say dàll ne bi déey ci kaw asamaan ci tappi wurus yi ñu ne ko bul summi say dàll mu ne wa maa amara mawlaahu kan mawlaahu yàlla santul kan loo ñeel ne bi sant ko lan qul an ahlihi sumay dàllam ñu ne Maodo dafa am kuñ ko santool mu ne du ma tudd jàmbur de waaye que silwaa di waa ji woon ci xurma daarale Moussa accident daf ko dal mu rey nit ci gàttal reye ko ci trésor bu ñuy wax xaayira keex daw fa dem Palestine Madiyan fekk fa góor gu mag bu ñuy wax Suhaybu nettali ko li ko gaar dama ko dog Suhaybu ngi am ñaari doom yu jigéen xam nga yonent yi daf ci am ñoo xam ne jigéen rek la ñu jur juruñu góor am ñu jur góor rek juruñu jigéen xaw kañ yëkkati ko noonu day nelaw góor xam nga ne bu màggee dina xam luy lislaam de tuuti ku ñu indiwaale mu xool lamp yi gis nit ñi bare su màggee sax da koy germent moo tax na bi ne wa kullu mawludun fi fitratin fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunazziraanihi aw yumajjisaanihi ne ne ku juddu ci sama xeet bi rek jullit nga sa papa ak sa yaay mi la élevé ñoo lay dugal ci yëwat mbaa ci nasaraan mbaa ci majjus ma dem de waaw ma ne ndogala ma daal avant mu àgg nag 9 kilomètres sa agsi na ci benn teen bi fi la ma di yenn yëpp di wëgge ñu bari gàtt lañu mais pare siyaan la siyaan bu ne dafa am groupe buy wëgg deuxième topp ci troisième topp ci ku wëgg ba noppi da ngay ub ñu aye ñëw ubbi Moussa agsi fa 1h15 na rabbi inni lama anzaltu ilayhi min xayrin faqiru wéeru ci taati garab gi ki leen xool seen ñaari njagamaar yu beru mu ñëw ne leen yéen xanaa du ngeen wëgg ñu ne kañ leen tere wëgg ñu ne sunu baay dafa màgget te jurul doom ju góor te kii fanweeri ni da koy ubbi balaa noo wëgg sàmm see wëgg ba jeexal la ñuy desal ci mbalka ñu faraatu ci wëgg Moussa ne leen léegi ngeen wëgg waa ko dem nag sëq moom kenn naka sa feet yonente dañu bari doole
naa la sawa yi ngay gis ñu di ko jël ci fas ci oto yi naan 2 chevaux 3 chevaux 4 chevaux benn naaru góor bu nekk chevaux mooy naaru góor benn 2 chevaux doole ñaari naari góor la yor 4 chevaux doole ñeenti naari góor la yor mais benn naari góor bu nekk doole fanweeri xale lu góor yu dara tuuragul dara sa yor Mansoor jënd jinne ju nekk doole fanweeri naari góor la am wala yu wu nekk doole fanweeri jinne la yor wala yu simple gisuloo xaadi iyaan wala yu wuli la ba muy voyagé ànd ak taalibim dem ba ci tournage seen àddukal pays tëru ko kii yet moo okk taalibi mi ne ko gars yi saay saay ci la waaye léegi ñu daw ne sa feet wàcc fas wa tongu fas wa digal yi naan kalang lang lang kalang lang lang tegat ba ñu dawee Mansour xam nga lu wax taalibe bi dafa rek da kon dañu foog ne du ma nit kat ma ne ko boo dee nit ak lëf nga nit ko tongoot naaru góor wala yu doole fanweeri jinne la yor benn yonent bu nekk doole fanweeri wala yu la yor nabi yor doole fanweeri yonent ndax mu bari woon doole fa rafet bari xel bari xam-xam bari doole am fit bari ngor am tagg wu rafet ci xol kenn melul ni moom laqad jaakum rasulun min anfusikum baax na waaye rasulun min anfusikum it baax na hasiisun alaykum maa anittum hariisun alaykum bil mu'miniina ra'uuf rahiim fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa yaa ngi dégg di xale yi daal di ñibbi seen bàyyi ne teel ngeen a ñëw tey ñun xanaa wëggu leen kay genn gan xale lu góor moo nu wëggal kenn ki ne ko papa day niroog doxandeem da nga ko waroon a jël mbindaan ma ci gën day bari doole te jub mooy fekk bi ko xale bi ne gananu wëggal daf ko ne dem leen oo ko mu ñëw ma fay ko teraanga ñu ñëw nag jël sikk ba xale baa ngi sol robb léeg-léeg ngelaw li naawal robb bi oom yi bëgg a fay yonente bi ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko xaaral ma jiitu xaaral ma yoon bi waaye foo xeer su ma demee ci ñaari yoon dinaa taxaw nga sànni fi ma war a jaar moo ma gënal di xool fi yel yi moo tax doom ji ne ko papa istajirhu fa ana xayra man istajar qawi amin papa def ko mbindaan ma jigéen day am doole te jub naar nag ñu fiir lañu bàyyi bi na ko doole ji xam nga ko njub gi ko la ko xamal mu ne ko bi ñuy ànd te sama roba bii naaw da def ginnaaw for xeer nemal naa jiitu moom mu jiitu xamul yoon bi waaye bu àggee ci ñaari yoon polome ma sànni fi mu war a jaar ci laa xam ne ko jub la mu ne ko wax nga dëgg dalika rek ne ko doom inni uridu an ankaxaka إذا ابنتين على أن تعجلني 8 هجج فإن أتممت عفوا فمن عندك وأريد أن أشق عليك كوشن li may dégloo baaxul soo demee ci jàng yi neex yow nga ne balaa ma ko jekkoo gëmm booy gëmm di nelaw parce que ku gëmm noppi nelaw xam nga ko bañ nelaw na ngay def xulee yàlla kenn mënu ko feeñ nit gis nga ni mu liggéeyee nit yëpp automatique la ñu ngi naan oto bi automatique la montre bi automatique la di ko naw nit a gën a fort yooyu te yàlla daf ko bind ci automatique waaw xamuloo ko su fekkoon bala ngaa xef ne nii balaa ngaa gëm ne nii dafa sotti ay rasool la utal ay rasool yu sew ba ngelaw ne fëy ba nga xalaat ne da lay fatt rasool yi na pap mu ñëw mu tegu ci kaw nga fittiwaat mu sikki sa tànk bi bu fekkoon booy dox da nga koy téeg sa ñaari tànk teg ko ci palaasam te bii day sotti si yëpp c'est automatique laama gi kay dafa bëgg ci la ñu xamee ne jigéen mën nañ koo can lu mu dul jariñoo te sëy ba wér waaw nga can jigéen lu jigéen ja jariñoo wul te sëy ba wér boo ci d'accord rek kilifaam ah ma sàmmal la dama bëgg nga sàmmal ma juróom-ñeenti at ma may la sama doom soo
soo gisee sax ku jur jànq bu rafet te yàlla xiir ko mu bëgg a pooj yu neex te nga mën a fecc mu ne la defal mu juróomi pooj te jël ndaw si day dagal da ngeen defe ne jigéen balaa see ma wér rek mu jariñoo can nga déedéet benn ngoog te yónnante la may di beneen maam Adama lan la cane awa salaatu ala nabi caq la machine la rajo la montare loxo la te sëy ba wér na mu ci la ñu juddoo ñun ñëpp ma jàll de dama bëggoon jël la mbindaan nga sàmmal ma 9 ans ma may la kenn astafal 8 ans ma may la kenn ci xale yi soo sawaree ba def ko 10 it sa coobare la man duma teg nit 10 mu ne ko indi contrat ñu bind ma ne ko Moussa ne ko kat balaa ngaa bind naa yëgal tuuti su ma yemee ci 8 bul ñeñ su ma sawaree ba deg ci 10 it sawa mu bind loolu mu jox ko mu ne ko demal nag ca pantere ba la jël fa yetu Moussa bi ngeen di dégg foofu la ko jëlee fekk yet yëpp a ngi juure Moussa dem di jël yetu Moussa bi ci boppam tëb ca yet tegu ci loxol Moussa fekk ba way góor gi sooy bi gisatul mu ñëw mu ne ko présenté ma yet bi nga fab mu jox ko mu fóon ko mu xeeñ yet bañ ko noonu ki koy jël yonente lay doon mu ne ko doo nga xoma bii delloo ko fa mu delloo ko fa ñëw ak loxoy ne moo ko demal jëlaat yet mu jub néeg bi yet yu sote tegoo ci loxo mu ne ko delloo ko waxuma bi waxoon naa la ko xëy na mooy doom ji jigéen ji daw ci xam nga Moussa takk mu jëna leen takk ñoom ñaar boobu boole ko bokkandee ak baay dagan na parce que dafa sàmm baagal ñu may ka mu xeme moon ñu may ko keneen ka fekk ku ndaw ke dàq te jabar rafet daf ci baax jigéen amul ayib lu ñaaw bu rafetee rek amatul ayib benn ayib bu yeboo mën a dox bu yeboo mën a sàcc bu yeboo mën a fen waaye dara rafet dëggaloo olof yi di wax naan jongama ñàkkul daaguwaale dañuy dalal xelam ku ñaaw it ñàkkul daaguwaale ku ñaaw it ñàkkul daaguwaale te wala kañ mu ne ko daal ki taxoon may sàmm lu kii mu ne ko amuñu habitude di maye rakk bàyyi mag mu ne ko kon ma engagé waat renouveler engagement bi pour jël ki ci def ma am fa 10 ans ne ko sama yaay ci saay bu bari doole laa ko bàyyi woon fii xaw na te gëj naa fa fukki at dama doon ñaan permis seeti sama ndey mu ne ko bi ma lay may xale bi boolewu ma ci woon nga dem ak moom waaye sa jikko neex la ma ànd ak sa jabar mu jiital xale bi di jigéeni wiir ñu def 13 jours ci àll bi wiir yoon woo gëj fukki at asamaan si taw ëgg seddu guy ndaw siy lox aw mat dikkal ko Moussa jabar yi rek ci àll bi min Makka ila baytul maqdisi ku ko weddi kaafir la min baytul maqdisi ila sidratil muntaha ku ko weddi naafiq nga parce que bii alquran daf ko tudd sariha bii daf ko tudd ci iltisam bi dalalatul iltisam rek la tudd dalalatul iltisam nag amul doole ci atte mantaqa ak bayaan doole bi sariha am soo ne sa jabar buntu kër gaa ngoog boo fi yendoo yow la kooku kinaaye la du sariatu talaaq kañ yoonam la ëkkule ba nga tudda faak si nara seet ndem olof nga mbaa nga tudda sa sànk ak lamara xafara ndem arab nga ko dafay xam yàlla waxul ne subhaana alladi asra bi abdihi min masjidil aqsa ila sidratil muntaha waxul loolu dalalatul iltisaam la wax li nuriyihu la wax ci bopp aaya ja bu ñu àgg woon ci la xas raaxa ak nuri bokkul wan la ak gis bokkul ma wan la ak nga gis bokkul wan nañ la ba tayiloo gisul gis nga ba tayiluñ la wanul weer waa ngi taafeer dana fu mu féete ci garab gi waay xoolal ni góos man de gisuma ko nga ne
xoolal ci tax na nii kooku mooy yuuxi waaye ne bi nag doon na ba xam parce que sidaaj maa def ne bul woy ata intiqaa xaaya la du bu ibtidaaw asra bihi laahu tasrifan li miknatihi ba kañ atara dëgg li nu yiw li saay def ne maa la yóbbu ngir wani la ngañ bi ne gis na kon digge ba sotti na am déet bana bi àggee ci pays bi taxaw xamul lu muy nuyoo yàlla sànni ci xel bi mu ne atayaatu lillahi sakkaatu lillahi tayyibaatu salawaatu lillahi foofu leen ak nuyoogu yàlla baatu yi tegtale góor pire yàlla la ñeel kay yi ma romba tey ngand yi ma gis tey jamaa yi ma romba tey beqootag mawlud ji ma yomba tey billahi attahiyaatu lillahi sakkaatu jëf ji sell ak taggawu sell lillahi ñeel la yàlla salawaatu toroxlu pour julli juróom lillahi ñeel la yàlla loolu la nabi nuyoo yàlla noppi yàlla fay ko ne ko asalaamu aleyka yow itam aywa nabi yow la wax waxu asalaamu aleyka wa rahmatullahi wa barakaatu malaaka yi ñëwoon ci réception bi profito ne bu ñu ñàkk nan profito gaaw daal di wax ne ñoom it ñu nit asalaamu aleyna kat wala ibadillahi saalihiin ñu fi nekk mu ne ko yóbbuwaale ko ñu di ko def ci taay ji basariya baa nga yem ci sidratul muntaha ci baytul maqdis maanaam wax naa leen fànk bi Muxtaar laa sañu Sidi Muxtaar ma takraaru ko ngir leeralal leen li tax yàlla newu ko coppet ci Màkka dema moom asmaani juróom-ñaar dox ak moom ba baytul maqdis dool ko yéegal benn entandi mboolem suuf sépp ba mu daj baytul maqdis fi gën a jegeñ asmaani juróom-ñaar moo tax ruu yi buñ leen ëffee fa la ñuy dajee ba yemb dara monte dem rek la ji ñene na fi na di jaar comme mooy pays bi ñuy réglé na fi jaar dëgg fi tànkam ndax dangar ji wàññeeku wa naasiaati xarxan wa naashitaati nastan saabiqaati sabqan fal saalihaati sabqan fal muddabiraati amra yawma tarjifu raajifa tatba'uha raajifa quluubul yawma isin waajifa absaaruha xaashi'a يقولون إنا لمردودون في الهدير إذا كنا عظاما نخرة قالوا مغالية فإنما هي سيئة واحدة فإذا هم بساحرة ساحر mooy Baytul Maqdis Mansour xam nga naasiaati xarxam xamula it naasiaati nastan saabiqaati sabqan la ay groupe la yu bokkul service la ilaha waaw góor waay kan la seen jabar yi def lu baax lii maa ngi ko jëme Ndar ci ruuwu yéefar yi malaaka yi koy jël si bokk ñoog malaaka yi jël si ruuyu jullit yi naasiaat yi mooy rocc lu sew mooy rocc lu dijj jaarale ko ci fu sew nocc googu tëgg yi nocc première nocc ni muy dañ ni muy seere noonu la rocc ruu yéefar di méttee ci yéefar day mel ni taxas ko ñu dugal ci sa gémmiñ génne ko su suuf bippandoo koog doon naasiaati xarxan ba naasiaati giñ naa ci borom malaaka yi nga xam ne ñooy bipp ruu yéefar yi ndax xaan te bipp naasiaati na san xam nga ko mooy ñiy jël si ruu yu jullit ndoy mel ni weñ ngoy rocc ci sunguf sunguf soo teg nga seen ci rocc ak weñ yëg wëñ rocc gan na muy oyofe noonu la rocce ku jullit di oyof te it ndaggam day jorim jibril plan àjjanaa nga ci soo ko gisoon gis sa kër te kenn ku ne ci ñun bu àllaaxira kenn du la yóbbu sa kër yaa yóbbu sa bopp yàllaa ko wax ci alquran ku ne yaa ngay xamee sa kër ci àjjana ni nga xamee sa kër fii bu midee ba ñu wàcc ci bureau yi di gars yi dañuy joxante ginnaaw ñi aw fii ñi aw fi ngay jàddal koñ ba ñuy dugg ci kër jàddal koñ ba ñuy dugg ci kër jàddal koñ ba ñuy dugg ci kër tourné gauche à droite na yoxos ci kër fekk fa sa jabar ku la wax ne fii la doo jàppale woo ko borom tett bu rëy boobu ci xel yi mooy tett nit ñi ci àjjana ku ne dem sa kër fa saabiqaati sabqan xam nga ko mooy ñiy ëkku amuñu service ci rocc ru waaye ñu ngi rocc ñu ngi ëkku ruu gu ñu rocc rek ñu ne tafak moom sànni ko jaanama dem fële jëri jëm ruu gu ñu rocc dem àjjana jëm ñu ne tafak moom sànni ko àjjana kenn leeru malaaka yi kañ ñi ci am na groupe bu amul service nag parce que amuñu jëmm
ñooy xaalina am na malaaka yi tudd xaalina amuñu jëmm dañ leen def leer rek ñu ne bapp bapparal amuñuy mbagg amuñu laaf amuñuy tànk ñooñu ñooy ñii nga xam ne excellent service lañu pour toujours bokkuñu ci lu dara lu yàlla defu day wane kama xadarnaahu manazil ata hadaka alhurjul qadim li zamsiyan baqilan tadarika alqamar wala lil sabiqu naaru wa kullun fi falki yasbah قال سنفقت باقي سائرا مولاه على كونه شاعرا مولاه أرابك الوقت نقول دي تسولينا ما يفعل الخرب Siraaj Malik nag dimbale nu classe bi ba wëññee fukki bunt ak ñaar ci la indi lisraaxu bi li mu ci wax kenn waxu ko kenn bindu ko ku ko bëgg a dégg piir ci téeréem bii ngay ñëw juróom-ñeenti bayt la ci wax sax parce que dafa dàmbale lisraaxu bi ak xijra gàddaay gi la boole gisraaxu benn bunt moo tax moo sut ci bunti mii ginnaaw li daa yi doon mu Moussa ne Suhayb bu dama bàyyi woon yi sama yaay saay bu am doole te géej naa fa may ma permis ma dem mu ne ko demal may ma la woon jabar pour nga yóbbu ko waaye gis naa ci yow ngor gu ma sëkk yóbbul sa jabar mu dem ba ca àll ba aw mag feeñu ndaw si asamaan si taw ëgg mu liir yoon woo gëj fukki at xamatu ko yàlla nag feeñu ko ak leer mu defe ne leer gi safara la Mansoor léeg-léeg nit am fu mu yaakaarul dara lu ëpp la muy am ca fa mu yaakaar dara Muusaa safara la foogoon ne moom lay tibbi dem fa faam ak lu bu wëtu daf ne inni aanastu naara seen naa safara unkuzu nokk su na ci arab mooy bañ naa dogale bañ naa soññ dañuy réeroo unkuzu daju leen fi bu leen fi jub inni aanastu naara la'allii aatiikum minhaa bi xabarin wala atiku mina bi xabarin baa xaar raa gu ñu tombul mooy firi gindi ku la won yoon bi fii la xabarin baa nee raa gu ñu tombul mooy xaal wu ànd ak jillinte ma man cee taal waaye utal leen jong ma yu rafet yi mbugg waaye fu ñu toog xaal utal leen waaye seen naa lu mel ni safara toog leen fi bu leen déranger seeti ma day jur juyaaloo mbaa rombante unkusu boo ko waxee mooy bul déranger di waaxu rek mu mel ni lamp bi ci ngor di def nii Musaay waaxu rek naan fëy nekk leer gi yàlla la ba jékkee ñu ne ko faxlaa alayka innaka bilwaadi muqaddasi tuwa wa naxtartuka فاستمع لما يوحي إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدوني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد بها لتجزي كل نفس بما تسعى ولا يصدنك عن من لا يؤمن بها وتضعف فتضع ذوق رحمة تلك بيمينك يا موسى léegi affaire am yetu Moussa boobu fa la doone li mu doon waaye yet la woon rek boo gisee officier yi gaaw ku ne di yor yet te Moussa lu te la ñu yetu Moussa yetu Moussa wa bu ko sampee muy ker bu maree sax capli muy ndox mu ñu galaasi su ko tegee suuf muy plate yàpp buy nelaw mu wattu ko mus naa di nelaw ay sàcc bëgg a sàmt ci xar yi yet waa xeex ak ñoom ba rey ci lu bari ñu ci def taw xam nga yet moom neexul a xeexal parce que xam nga fooy dóor te moom bu jógee rek bu dalee mu baax tel gars yi pratique yàlla xam na ne yet li mu ci nar ca Firawna mu dëgër boppamale su ko wanul Moussa fii ba Moussa gis ko su ko demee ca Firawna mu doog ko faa feeñu ba Firawna tiitee mu tiit te tiital nit tiitit amatul ndam yàlla ne ko màtt ko bi mi ni kay Moussa ne la ci sa loxo ndeyjoor benn waay bu tuddoon Moussa taful benn waay ñu dàq ko mu ne di jàkk ji sarax fekk ñuy julli gee ilimaan jàngi jiiti